jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi ñu am mbégte tey jii seen émission samedi mag di fi dalal kenn koo xam ne man dama koy tooñe di ko waxee Birima parce que defe naa li may jàkkaarloog moom ci débat at ba at lay doon muy docteur Cheikh Tidiane Gadio di jiite parti bi nga xam ne mooy MPCL luy jot na luy jot na ba nga koy wax yàgg na de docteur. waaw ñu tàmbali nuyal ba pare lu doog a waxtaan. Pape maa ngi lay sant di la gërëm te ni nga ko waxee dëgg la souvent gars yi xam naa parfois dañ may nam bu ñu ma gisee télé mais waa ji moom. ndax mi ngi politique ba tey. waaw ndax mi ngi yëngatu ci réew mi ba léegi yàlla xam na ne réew mi rek a ma ñor. Afrique moo ma ñor loolu ñëpp xamee nañ ma ko. kontaan naa trop ci invitation parce que suñu situation réew fu mu toll tey. doomu réew mi war nañu waxtaan. loolu mooy lu ñu gëm ñun bu ñu nee luy jot na ñu traduire ko ci tubaab il est urgent d'agir. mooy doomu réew mi war nañ jóg ñun ñëpp ñu wax mbirum situation Sénégal ak yan solution la ñu am pour réew mi jëm kanam. donc loolu dafa jàmp tey ba nga xam ne li ma gëm aussi wax naa ko ci tubaab. war ko baamtuwaat ci wolof mooy réew maa ngi sous le coup de l'urgence c'est-à-dire que yenn politiciens dañ defe ne réew mi am na temps ñuy def ay discours di xuloo di wax lu leen neex réew mi fi mu nekk nit ñi jaaxle nañ jaaxle boo xam ne. man gëm naa ne de ci sama expérience en tant que doomu Sénégal juddoo ci réew mi màggee ci réew mi gëm réew mi bëgg réew mi. mosuma gis situation bi ñu nekkee tey nii dans l'histoire du Sénégal donc xam naa suñu waxtaan nañu ci yóbbu. balaa ñu yegg ci foofu damay jël point par point bi ci njëkk mi ngi doon l'actualité judiciaire gis nga li ma seetlu moo di bëri na ay opposants yoo xam ne tey jii liñ gën a tal mooy régler ay dossiers judiciaires ban appréciation nga ci. dama koy naxarlu Pape. naxarlu bu baax a baax parce que cofeel bi ma amoon sama réew li ko gën a dëgëral cofeel boobu moo doon li tubaab bi naan l'exception sénégalaise maanaam Sénégal dañ ko ràññee woon ci réewu àdduna bi yëpp ba ci réewu Afrique yi ndax ni mu doon doxalee ak kàngam yi nga xam ne boroom xam-xam yi yu ŋànkoon réew mi ci mbirum xam-xamu judiciaire maanaam droit magistrat ak yooyu suñu papa Kéba Mbaye suñu papa Isaac Foster suñu papa Boubacar Gueye maître Boubacar Gueye ba ci Lamine Koura Gueye premier docteur d'état en droit de l'Afrique loolu yëpp yàlla maye nañu ko ba nga xam ne Sénégal fu ñu mos wax ci affaire justice droit ak ñoom seen gars yi ne xool leen exemple Sénégal mais ci mandat bi passé te ma doon liggéey ak président Abdoulaye Wade convocation dikk yi xawoon na bare ba nit ñi jooytu ko ba ay écrivain ba ay kii boole suñu système dafa am ay outrage xaw ma. au président de la République. ay mbir yoo xam ne dafa wane suñu constitution wu buur comme buur yu jëkk ya xam nga maanaam roi dans une république contradiction boobu nag moo ñu sonal il faut que suñu constitution ñu xoolaat ko faram fàcce ko waxtaan ak sénégalais yi ba ñu jox Sénégal constitution boo xam ne moo méngoo ak démocratie bi ñuy woote président de la République du buur yàlla defu ko buur. askan wi defu ko buur judduwul nekk buur ñun ñoo tànn citoyen boo xam ne daf ñu wax programme bu ñu doy wax ne lii ak lii la bëgg a defar réew mi ñu ne ko mbir maa ngoog jox nañ la suñu kàddu jox nañ la suñuy kaaraange réew jox nañ la suñu budget réew loo wax ñoo ko wax loo dogal ànd nañ ci ku la may loolu may na la lu bare mais dañ ci boole nag ñun jël constitution bi ne président de la République lépp luy magistrat conseil supérieur de la magistrature yaay seen kilifa lépp luy forces armées yow yaay chef suprême des armées fonction yu gën a am ci importance ci réew mi yow yaay nommé yaay buum di buum yi yaay def décret yaay jëndi yaay nommé xam nga loolu boo ko defee ci bopp doomu aadama te defoo ko voilà xaju ci te defoo ko ay encadrement bi ci war a ànd nit ki dina dem ba xaw a maanaam wala fi beew la ñuy wax wala dem ba fàtte contrat bi mu amoon ak peuple bi ak askan wi commencé di ñu indil problème donc fi mu nekk problème judiciaire yi ñuy régler yu ci bare ñëpp jàpp nañ ne problème politique la mënoo expliquer pourquoi Bamba Fall sama xarit Bamba Fall sama rak di sama jarbaat di Barthélémy Dias papam di suma xarit moom ci boppam muy sama wëllëre suma xarit ak doomu ndey Khalifa Sall ñoom ñett ñëpp bokk tendance politique bu doon kenn dafa nekk ci beneen tendance bi ñoom ñaar ñooy nekk ci benn temps ñoom ñëpp ñu def leen li ñu leen def nga ne kii
mbirum droit rek la ak justice du affaire politique sénégalais yëpp jàpp nañu parce que réew mi réewu xam-xam la réewu cosaan la terre d'intelligence boo koy dégg Sénégal la commencé ci àdduna bi donc lu fi nit def nit ñi déconstruire ko comprendre ko li fi am pour ñun de politique moo ci jiitu moo ci ëpp que ay affaire u droit foofu ci bu ñu bëri d'accord nañ tamit Sénégal ne reddition des comptes lu war la mais warul sélective et tey jii jàpp nga ba ñu yëkkatee li nga xam ne moo di d'abord CREI parce que yéen ba ngeen ni campagne damay wax ne deuxième tour li nga xam ne moo nekkoon bëgg-bëggu sénégalais yi mooy les questions de bonne gouvernance nekkoon en avant est-ce que tey jii jàpp nga ne ci loolu ci reddition des comptes ñu ngi koy doxalee jaar na yoon. non xam nga lu tax ma jàpp ne jaarul yoon mooy ni nga ko waxee égalité des citoyens devant la loi c'est-à-dire doomu Sénégal yépp ne libre et égaux. ku ci nekk quel que soit kër gi mu juddoo ak li ñu koy waxal ci cosaanam république may na ko mu yem sañ-sañ ak bépp doomu Sénégal donc ñun ñëpp a yem ci kanamu suñu borom mi ñu sàkk. moo ñu sàkk indi ñu ci réew mu tudd Sénégal boo xam ne daf ko bëgg mu nekk réewu démocratie donc ñun ñëpp a yem léegi bu dee ñi ñuy jël di leen woo pour ñu wax fan lañ jëlee seen alal bu doon dañ ko def loo xam ne c'est général parfois ñu jël benn kàngamu gouvernement bu bees bii pas bu bees bi mais gouvernement régime bu bees bi nekk fii def fi 5 ans bu ñu jëloon kenn ci ñoom ci seen ponkal yi Pape Alé am na lu ma wax ko waxaat ko dinaa ko répéter képp kuy liggéey administration kese ñu xamee la administration nga def ci 10 ans wala 20 ans wala 30 ans boo dee milliardaire da nga jël alalu réew mi Cheikh Tidiane Gadio moo ko wax képp kuy ne ñu woote milliardaire te xamewuñ la ndonu du sa baay wala sa ndey moo génn àdduna bàyyi la ay milliards du secteur privé nga nekkoon di def ay investissement privé administration kese lañ la xamee nga ñëw nekk milliardaire xam nga ne bu dee dañu bëgg rek xool ku am milliardaire ñu laaxarti foo ko jëlee Sénégal prison yëpp dina fees dell ak i fonctionnaire d'État ak i fonctionnaire d'État xam nga phénomène yi ñuy gis ci réew mi nii affaire reddition des comptes boobu dañ ko war a xoolaat parce que instrument bu baax la mooy boo duggee ci gouvernement nga def déclaration de patrimoine les grands commis ak les grands responsables ñi nga xam ne ñoom lañ dénk suñu réew man dama jàpp ne boo bëggee alal da ngay dem secteur privé bu dee da nga bëgg jëriñ sa askan liggéeyal sa askan ba am waaw góor nga dem gouvernement ak dem fonction publique ak dem ci yu mel noonu mais tey Sénégal am na beneen changement bu ma fi noté boo xam ne naqari na ma te naqari na je crois majorité sénégalais yi mooy li ñu doon wax les grands commis de l'État ay grands directeurs généraux trésor impôt ak yenn domaines yu bare sénégalais fierté bi ñu amoon mooy boo ñëwee taxaw ak moom xam nga ne doomu Sénégal ngay waxal boo xam ne yow ak ki génn avant ak kii xaar ci buntu yéen ñëpp la yemale parce que amuloon parti politique affiché ñam bu dee xol bi socialiste loon wala PDS mënoo ko xam à l'époque parce que daanul manifester wu publiquement mais tey dañ jël les grands commis de l'État neen wàcc leen ci terrain ngeen politique mosuma gis loolu ci réewum Sénégal exception boobu ñu ngi koy perte te loolu naqari na ma loolu donc moo tax ma ne la xeex corruption maanaam ñi nga xam dañ leen dénk suñu alal ñu jël def ko comme seen poche def ko seen alal loolu war nañ ko jindi Sénégal war nañ trouver ay moyens mais président bu ko fi def njiit bu ko fi def demal ba sénégalais yi ne la waaw góor parce que yow ñëpp nga yemale te yow sa bopp aussi ak li la wër sa entourage immédiat ngay leen ku ko ci def bu dee da nga war dem rëbës daa dem rëbës donc loolu ba ay corps de l'État totalement indépendant la ñu war a dénk mbir moomu ñu liggéey ko mais bu dee lépp ci signature président la dépendre mais dina am koo xam ne am na fu mu ko ruusee am na fu mu jaar ak moom am na relation bu jox seen diggante boo xam ne dina ko xas peut-être ci bureau bi mais du ko yóbbu rëbës jël beneen doomu Sénégal boo xam ne nag seexuñ dara ñoom ñaar wala bokkuñu parti wala opposant la jël ko moom toroxal ko yóbbu ko rëbës loolu nag dafa war a deñ Sénégal. mais est-ce que foogoo ne le problème fondamental du Sénégal c'est la justice. parce que xamul tax man la justice dañuy wax clé de voûte kii c'est le président de la République mais damay wax ne justice mooy war a doon suñu clé de voûte parce que pouvoir exécutif bi bu réeroo ak pouvoir législatif bi lépp ca fu mbaxana doonee benn lañ koy àttee bu ay citoyens defee leen tamit ca fu mbaxana doonee benn ñoom ñoo war a nekk régulateur à la limite de la société est-ce que suñu problème ñun Sénégal du l'instrumentalisation à outrance de la justice.
gis nga li nga wax nii da nga mel na ku bind livre boo xam ne maa ko ñoo ko bindandoo ak yeneen doomu Sénégal loo xam ne valeurs yooyu la ñu gëm Pape dama gëm ne président de la République wax naa ko fan yi weesu naa ko waxaat erreur fondamentale bi ñu def mooy jël copier français li ñu bind seen constitution ñu jël ko teg ko suñu constitution sans gëstuwaat ko ñoom peut-être am nañu ay raisons mais ñun clé de voûte des institutions maanaam institution bi gën a fondamentale bi garantir le fonctionnement normal de toutes les institutions mais mënul doon une institution comme celle du président de la République ou une institution comme l'Assemblée nationale ñi nga xam ne ñoom seen bopp dafa am ay mécanismes pour les contrôler pour surveiller ni ñuy doxalee ndax ni ñuy doxalee méngoo na ak constitution au Sénégal moo tax ma ne clé de voûte des institutions bu doon suma sago mu doon une cour suprême bu bees bu ñuy samp Sénégal boo xam ne dañ ko naan sartu réew mi doomu réew mi waxtaan nañ ci ba ci nag fi gën a sore ci Sénégal paysans yi gën a kii ku nekk ñu toog ci sa langue mandeng pulaar joola soninke haalpulaar séeréer ñu waxtaan ak yow ba nga comprendre constitution bi nga joxe ci sa kàddu ñu voté ne Sénégalais lii ngeen d'accord mooy sartu réew mi dénk nañ ko nag nombre de juges yi xam ne ñooy juge suprême yi mooy juge cour suprême ñoo yore kii dénk nañu leen ko ñooñu ñooy les gardiens de la constitution xam nga gardien de la constitution wax ju yàqu la boo nee président de la République mooy gardien de la constitution moom ci boppam constitution bi daf ko tiim ëpp ko doole. wax ko lan la mën ak lan la mënul lan mooy sañ-sañam ak lu dul sañ-sañam naka lay nekkee moom président de la République garder li nga xam ne moo ko ëpp doole lenn na ko ëpp doole ci réew mi mooy constitution ba xam moo ñu booleeg moom moo ñu booleeg ñëpp moo ko jox doole jox ko puissance bu am solo pour mu mën a def liggéeyam ak li mu dig askan wi mu mën ko def donc Pape gis na réforme constitutionnelle yooyu tant que jaaruñu ci yaa ngi rappelé avant élection 2012 wax nga ne wax ji yëpp waxu gouvernance la woon te ñaari fan lañ doon wax ci gouvernance xeex corruption bi maanaam ñi nga xam dañuy jël alal réew mi di ci def lu leen neex xeex aussi le fait que ku sañ-sañu nit ñi état bi di ci interférer di leen néewal doole di leen tuutil di leen attaquer di leen tooñ. ñu ne donc pour yemale doomu Sénégal fàtte nga am na mouvement bu tuddoon yemale. Baaratal bu sama xarit Baaratal. ñun ñu ne aussi luy jot na maanaam luy jot na ñu soppi Sénégal changer doxalin bi Pape mos naa ko waxaat ko français yi amoon nañ ko tudd Montesquieu. moo doon wax ne constitution boo koy laal loxo buy lox nga koy laale ndax respect ak cër bi nga jox constitution il faut toujours toucher les constitutions avec des mains tremblantes. loolu mooy cër bi ñu war a jox constitution loolu moo amatul Sénégal. président de la République woote na fi référendum kenn mosul gis Pape dans aucun pays du monde président bu jël 15 poñ di laaj askan wi 15 poñ yi lu ngeen ci xalaat ba pare nee leen nag benn oui global ngeen mën a wax wala benn non global te may naa leen 29 jours xaw ma 1 mois aw ma jot gaaw leen ngeen décider moo tax ñun ñu ne ko non ñu voté non ne ko ànduñu ci boobu li ko waraloon mooy lii xoolal situation bi ñu am tey am nañu constitution boo xam ne wote nañ ko ci référendum tey le problème judiciaire changé wul dara en réalité dans le fonctionnement du pays. ba pare problème institution yi tey la gën a tar la ñuy wax. xoolal assemblée nationale dafa war a xeex pour amaat respect sénégalais yi parce que sénégalais yi joxuñ cër seen assemblée nationale yaakaaruñu ne benn loi dina ñëw assemblée nationale ñu rejeté ko. surtout nag bu jógee palais xam nañ ne c'est d'office accepté loolu du assemblée nationale. suñu magistrat yi. ñëpp leen fonk naw leen kooku tamit il faut être très clair dañu jàng dañ leen fonk ci àdduna bi Nations Unies ak institution internationale fu ñu ne un magistrat sénégalais ñu toog ñëpp kontaan parce que xam ne le vrai droit sera dit ku mel ne juge moderne magistrat moderne Adama Dieng bu nekk Nations Unies mais gars yi bu ñuy wax ak moom dañuy buqi seen bët ndax kontaan bu ñu ko déggee muy wax te du moom rek bëgguma citer ñu bare ma bañ a citer ñeneen ñi il faut rek ngay jëlee comme boo nee. mais c'est le système en fait c'est un problème de système. loolu nag mooy problème bi Pape tu as parfaitement raison système bi la ñu war a changer mais système boo koy changer nag ci texte fondamental bi yore système bi ngay commencer mooy constitution bi donc ñi fi toog tey man de li ma wax mooy dañ leen jox constitution monarchique constitution boo xam ne affaire buur la du affaire république. ba pare nee leen wóolu nañ leen pour ngeen tey ci xool na ngeen koy utiliser loolu la ñu war a jindi wala ñu wóolu benn président Sénégal benn ñi fi jaar ñëpp ak ñi fi nar a ñëw man may ñaan yàlla nekk ci prochain bi fii nar a ñëw waruñu wóolu kenn ci ñoom ne ko dénk nañ la suñu constitution respecter le texte yi d'abord bu ñu ma dénk constitution nañ ko dénk une cour suprême. Deuxièmement nañ ma jàppe ne doomu aadama la damay jël ay décisions mën naa juum
comme mën naa def lu baax. un bon leader ci fukki décision jàpp naa ne peut-être 8 décisions yi baax nañu wala 7 yi baax nañu am na ñaar yoo xam ne dañ koy sikki sàkk am na benn boo xam peut-être baaxul mais bu ñu la joxee pouvoir boo xam loo wax ñu def amul benn objection amul benn contre-pouvoir bu lay naan monsieur le président dégg nañ décision bi nga jël ni ñun assemblée nationale wala ñun cour suprême jàpp nañ ne méngoowul ak charte réew mi du mënul am gis nga li daal Donald Trump récemment mu jël ay loi benn juge fédéral jóge fële ne ko gars yi annulé leen affaire bi bàyyi leen ni ñu jaar ci aéroport bi jàll li mu fi waxu fi dara parce que li mu wax wékku ko suñu constitution mais loolu boo ko gisee en tant que patriote sénégalais bu bëgg sa réew sa yaram day daw da ngay kontaan da nga naan bokk yàlla jox na li ñu naan exécutif ak président de la République doole mais jox na keneen doole pour mu mën ko xañ mu tooñ askan wi wala mu tooñ réewam wala def lu mu warul def. mais est-ce que du c'est le présidentialisme fort système boobu la ñu war a xoolaat réformer ko en réalité ñu am benn système boo xam ne le président day am yeneen équilibre parce que li ñuy wax ne l'équilibre des pouvoirs c'est de facettes am na mais soo demee ci assemblée bi nga tudd sànq mode de désignation des députés tax na le président a une majorité écrasante à l'Assemblée nationale ni muy falee tamit ñu fay nekk ci député yi dañuy xam ne ñoom du député yoo xam ne ay nit sax ñoo leen fal mais ci coobare président de la république est-ce que du loolu la ñu war a attaquer véritablement. donc ànd naa ci yow ci mbirum présidentialisme bi mais en même temps li ma ci xaw a jaaxal mooy dafa am ay pays dans le monde ci àdduna bi dafa am ay réew yoo xam ne réglé nañu problème bi amuñu régime présidentialiste fort. amuñu régime parlementaire à 100%. dañu am régime d'équilibre des pouvoirs maanaam yemale. en fait fondamentalement ki ñu jox signature réew mi muy président de la République kooku la ñuy organiser autour de lui système pour yemale ko. pour rappeler ko ne doomu aadama kese la du leneen bien que moom mooy président de la République nit ñi jox ko cër askan bi yëpp ne ko jox nañ la suñu kàddu jox la suñu alal jox la suñu kaaraange loolu décidé d'accord nañu. loolu bu ñu la ko defee pare wàccoo nañu ak yow desewuñ la daal li ci def mooy yow nga jaamu soxla askan wi bu dee xam nga li la fi indi en tant que président de la République donc équilibre boobu la ñuy wut partout man d'accorduma ak un régime parlementaire à 100% boo xam ne gars yi dañuy dem fële boo leen di voté ay député ngeen di voté bu ñu leen falee ba pare ñi am majorité waxtaan seen biir ne Pape Alé wala Cheikh Gadio moom la ñuy nommé premier ministre exécutif mu jiite réew mi donc peuple bi voté na mais voté lul dirigeant bi ko nar a jiite parlementaire ñooy dem décider ko après loolu man délégation de pouvoir boobu ak forme de représentation bi d'accorduma ci dama bëgg peuple bi am droit tànn njiitam jël benn njiit fal ko ne ko ñun ñoo la jox doole ñoo la dooleel ñoo la jox contrat pour nga jiite ñu man boobu d'accord naa mais en même temps immédiatement après maintenant comme système bi ñu créé bëgguma tudd tur réew moomu parce que dañu naan souvent damay référé wu ci moom mais comment des avocats ak ay juristes il y a 2 siècles xaw ma 3 depuis 1700 et quelque chose daje ne le pouvoir est dangereux par essence nguur bu ko wóolu mais soxla nañ nguur pour organiser société bi donc li ñuy def mooy dañuy fal un président mais nañu am cour suprême bu am doole boo xam ne à la limite mooy ëpp doole président bi parce que mën na arrêter action mën na ko sax via le congrès organiser li ñu naan impeachment maanaam ne ko président da nga trahir suñu réew lii lañ la waxoon nga def defoo ko wala jàpp nañ la ci acte de haute trahison nga jël alalu réew mi jox ko ay étranger ay ñeneen def ko ci ay luubal ak yooyu jàpp nañ la c'est de la haute trahison dañ lay démettre dañ lay jinde xam nga loolu mooy équilibre pouvoir c'est-à-dire président am na tous les droits mais aussi am na ñeneen ñoo xam ne am nañ tous les droits pour yemale ko contrôler ko bu sottiwul ñu dàq ko loolu lañu soxla tey fii ci Sénégal bu dee def nañu exception démocratique yàlla may ñu amul coup d'état amul ay guerre civile yooyu moo yooyu yàlla buñ ko dégg Sénégal mais ci biir loolu nag njiit yi abus de pouvoir bi ñuy def dañuy naqaral askan wi dañuy naqaral doomu aadama yi loolu dafa war a deñ ba pare jiital sa mbokk jiital sa famille jiital ñi la jege te entre nous suñu mbokk yi fi nekk tey ñu ci bari ci ñoom di suñu ay xarit ñoo fi ne woon la patrie avant le parti soulever fi yaakaar bu rëy ñëpp ne lii ñuy wax ni moom bu dee def nañ ko Sénégal soppeeku maanaam jiital intérêt Sénégal mais gisuñu loolu non seulement le parti lañ gis mais gis nañ sax les proches avant le reste du peuple sénégalais loolu nag rupture d'égalité boobu des citoyens bu amee rek réew nekk en danger moo tax yàlla nañu yàlla musal ci mbir moomu. am na un débat boo xam ne mi ngi nekk en cours c'est sur les caisses noires
caisse noire institution yëpp am nañu ay caisse noire le président a 738 millions par mois 50 millions pour le premier ministre par mois 50 millions pour le président de l'Assemblée nationale par mois réew mu ndóol bu mel ni Sénégal est-ce qu'on peut se payer le luxe jox benn nit autant d'argent par mois te duñ ko contrôler duñ ko réglementer. xam nga man ban solution laa ci am Pape ci proposition bu mu bëgg a def Sénégalais yi même bu ñu bàyyee kàddu bi président de la République ci mbirum naka la ñuy utiliser fonds yi nga xam ne askan wi daf ko dénk. pas pour usage personnel mais daf ko dénk dans l'intérêt stratégique vital du Sénégal maanaam benn waay boo xam ne dafay jaay ay ngànnaay dafay def yenn affaires yi ñu ne président de la République diw war nañ waxtaan ak moom war nañ ko contrôler war nañ def dara pour que intérêt Sénégal mu bañ ko mettre en jeu wala mettre ko en danger wala yëg nañ ne benn réew ci monde bi ma ngay wàcc ay conteneurs xam nga suñu fi dal à l'époque man maa nekk toogoon affaires étrangères ba ma convoqué ambassadeur réew moom dama ko xas ba mu ràpp sa kanamu sama bureau ne ko yow réew mi ngeen jox ay missile te mu nekk ci biir Sénégal yéen da ngeen di guerre Sénégal yéen waa ji tiit xonq cuur di lox di def lu nekk ma ne ko que dinañ jël nag toutes nos dispositions parce que daa ngeen xam ne ñun ay vrai état lañu dañu respecter suñu bopp gis na façon yooyu ñi lay jox renseignement yi ñi lay jox kii dañ jox président ay moyens pour ci biir sutura mu mën a jege ñooñu ñuy dimbale réew mi quand l'intérêt vital stratégique du Sénégal dafa nekk en jeu man proposition may def mooy nay président la dogal maintenant beneen institution yu toppatoo sûreté nationale yu toppatoo sécurité nationale seen patron ñoom nañu yore fonds yi xam nga lu muy jëndi mooy président de la République bu yore fonds politique pour bu bëggee benn opposant rejoindre ko mu woo ko buy dem mu préparer ko enveloppe am loolu dootu ko mën xanaa mu jël alalam salaire am moom may ko am na ci droit mais suñu xaalis waru ko jox un homme politique bu mu bëgg a récupérer wala une femme politique bu mu bëgg a récupérer beneen mbir mi ci fonds politique mooy kilifa diine man li ma bëggoon mooy président de la République mu dogal ne màggalu Touba gàmmu Tivaouane gàmmu Ndiassane gàmmu Pire et cetera les grands événements fii nu mu tëti waaw la famille Layène il y a de grands événements nationaux ak aussi Noël ak Pâques chez nos parents et frères chrétiens événements yooyu ñu voté leen budget Assemblée nationale ne bu par exemple màggal ñëwee tant la communauté mouride bi par son sacrifice parce que ñoom tam dañ ciy jaamu yàlla seen cotisation lii lañ ciy def mais état dafa am des missions régaliennes affaire u sécurité màggal bi affaire u santé affaire u alimentation en eau et cetera ba pare dimbali xalif général bi mais ñu def ko publiquement pour que xalif bi ak keneen xam ne réewum Sénégal ñoo ko delloo njukkal ndax li muy defal suñu réew jox ko suñu contribution que contribution nekk 1 milliard 2 milliards ou 3 milliards peu importe mais c'est dans la transparence mais ñun lan la ñuy def da nga yónnee sa président de la République mu dem ñëpp toog caméra yi toog gaa yëkkatee enveloppe di joxe mel na moom ba am ay certains de nos amis bu ñu génnee naan président moom li mu ñu defal kenn mosuñu ko defal mais réew mi ko def c'est pas un président moo ko def c'est le pays donc man dama bëgg sax bu ñu koy joxe ne au nom du peuple sénégalais ñun ñoo joxe contribution bi loolu lu koy indi Pape mooy ñu changer gestion discrétionnaire de la caisse noire ou de les fonds politiques discrétionnaire mooy jarul tamit parfois booy def yenn opération di ko wax ñëpp di ko dégg benn waay boo bëgg a récupérer pour mu jox la yenn information capitale benn waay boo xam ne djihadistes yi xam na fan lañ nekk am na renseignement yu mën jox suñu armée entre chef d'état-major président de la République ak ñooñu ñoo koy gérer jarul ñu koy wax loolu d'accord nañ ci mais dama bëgg wax rek bu dee fonds bi loolu la war a servir lépp lu jëm ci intérêt national stratégique bu Sénégal nañu changer gestion président de la République mooy dogal mais munoo dogal ba pare gérer fonds yi yow sa bopp loolu mooy indi toujours problème bu dee ñaar yaa koy def yaa yore xaalis bi yaay dogal moom nay dogal mais nag ñeneen ñu wóolu gérer xaalis bi di gérer opération yi am na benn mbir boo xam ne bëgg naa la ko laaj docteur Cheikh Tidiane Gadio man damay fàttaliku toujours place de l'Obélisque ba ngeen fa doon taxaw deuxième tour bi lan mooy indi sentiment homme politique moment yooyu muy jël yenn engagement bi une fois au pouvoir engagement yooyu mu am du mal à le concrétiser en termes de rupture. xam nga loolu mooy li arrivé li may wooyee la crise de la politique ci boppam.
ak crise des partis politiques yi ni ñuy doxalee c'est-à-dire que tey Sénégal bu ñu la assimiler à un politicien wala un leader politique honnêtement ñu bare bu ñu la dégloo ndax wormaal la ak respect rek mais dañu doyle dañu suur politiciens yi parce que ba ñu moomee suñu bopp 1960 ba léegi Pape mënoo expliquer des choses aussi simples que autoroute Dakar Saint-Louis amagul autoroute Dakar Thiès bii amagul lan moo fi dugg ci aide ci soutien bu ñu jot Sénégal politiciens yi li ñuy wax ñoom li ñuy wax daal mooy li mën a indi carte électeur dem nañ ba am benn expression boo xam ne daf ma naqari Sénégal. ban la ci. lekkatu neen naxuli béy man damay waxtaan ci ay meeting politique nga gis benn waaye jóg ndeysaan très gentil ne ma yow sax xam nañ alalu réew mi laaluloo ko mais nag il faut nga wut ay moyens parce que lekkatu neen naxuli béy ma ne ko xam nga deux choses ma ci naqari wooye sama peuple de béy ay béy yoo xam ne ay peuple de béy yoo xam ne dañuy wër politiciens yi rek nga indi lekket def ci ba mu fees ñu ñëw naan wala lekk dem loolu naqari na ma parce que peuple sénégalais ak valeur bi moo ko jox ak fi mu jaar ak histoire u Afrique c'est pas un peuple de béy premièrement deuxièmement bu ñu jàppee noonu politique man maa ñëw jox la sama alal jënd la nga votel ma ëllëg bu ma toogee palais dama naan je ne te dois rien du tout rokkam mi rokkuma dañu transaction dama laa may xaalis bu doy nga mobiliser say nit ñëw wotel ma jàll je ne te dois rien du tout pour nag nit ñi mën am naan reddition des comptes nit ñi mën di nangu ne ki fi toog ñoom la fi toogal ñoom ñoo ko fi teg il faut ñu changer relation bi xaalis ak affaire boobu vision boobu philosophie boobu ñu teg ko fële loolu donc moo waral ma ne dans notre pays politique bi dafa nekk en crise homme politique amuñu benn problème Pape avant ñuy ñëw toog ak seen conseil ak seen xarit ne lan laa mën wax gars yi loo xam ne dañuy kontaan ba tëb ba laal asamaan si gars yi wax leen ko je le dis parfois dans mes rencontres moo tax man j'arrive pas à être un politicien te maa ngi ñaan yàlla bañ a nekk un politicien mais je suis un homme politique comme tout citoyen lu naqari Sénégal naqari ma lu metti Sénégal metti ma te dama taxawal sama réew décidé wu ma toog ci samay livre ak samay kii ñu naan intellectuel laag expert laag consultant international non doomu réew Sénégal laa fii laa juddoo fii laa bëgg ñu suul ma ëllëg fii mooy sama cosaan fii laa bëgg sama xol boole ci nag dama yaatal mbëggeel boobu ba boole ci Afrique parce que dama gëm ne suñu avenir ñun ci biir Afrique la nekk mais Pape man du ma fen xam nga boo yaroowul ci kër goo xam ne say wayjur mosoo leen dégg ñu wax yenn wax yi du ñu saaga du ñu xuloo du ñu wax lu ñaaw fen c'est une honte familiale c'est-à-dire tu es mis en quarantaine parce que da nga waxul dëgg ñun quartier ba ñu dëkk fële waagu ñaay à l'époque xale bu faree juróom ñemewu ko nëbb ñemewu ko 100 francs juróom yëpp a ci yem da ngay ñëw ne papa far naa lii mu ne la demal jëli sa xarit ngeen wër kër gu ne ngeen laaj fa kan moo réeral xaalis diw ne ci nga ne ko ñaata la bu dee montant bi correspond nga jox ko dem sa yoon donc boo amee façon éducation yi daf lay topp même nga am 80 ans ou 100 ans daf lay topp man gëmuma fen gëmuma wax loo xam ne du li nekk ci man de sorte que gars yi bari na ne kii pour mu nekk politicien dina jafe lool wala pour mu am nit ñi dina jafe xam nga loolu mooy pour nga am nit ñi il faut que nga mën di wax loo xam ne gëmoo ko ay politiciens xam bu ñu paree seen discours Pape génn rek nga ne saa waay dama la dégg léegi ci tribune mais yi nga wax c'est extraordinaire mën nga ko bamtuwaat fàtte na ko parce que looloo ko taxoon nit ñi taxoon en face de lui ñoo ko taxoon a jóg donc côté boobu dañ ci d'accord ma ak yow dañu war a soppi doxalinu homme politique u Sénégal femme politique u Sénégal il faut ku nekk li ngay wax bu dee dëgg la ci yow nga dëggal ko bés boo jotee pouvoir bi nga ne peuple bi te loolu tamit li koy waral mooy ñu bàyyi dig ay téeméeri mesures 200 mesures lu ne nga wax ko ñun li ñu wax lu simple la bu ñu joteem ci réew mi dinañ faj mbay mooy suñu numéro 1 agriculture dañ koy def sax premier ministère de souveraineté nationale parce que Pape boo amul souveraineté alimentaire amoo dara sa alal nga jël ko dem jox ko nos parents là des amis pakistanais thaïlandais ñu bay ay kii jox la ko pour nga nourrir sa réew loolu gàcce la ku ñëw yow sa biir kër di fa dogal dépense di nourrir sa famille moo la ëpp doole sa biir kër donc loolu dañ ko war a régler souveraineté alimentaire avant diplomatie affaires intérieures ak tout ce qu'on veut le premier acte de dignité humaine mooy koo xam ne bu yeewu mën na jox famille am lu ñu lekk lu ñu naan sa doom du dem école naan ndox ba biir bi fees mu ñëw toog maître bi li muy wax fii lay dugg génne fii donc dundal suñu askan correctement chinois yi ba ñu régler affaire alimentation
mais li sama xarit di wax professeur Moussa Seck grand agronome devant l'éternel mu ne ba chinois yi defee loolu ils ont libéré 1 milliard de bras dem à l'assaut du développement résultat en moins de 20 ans tey ñoom ñooy première puissance du monde donc ñun agriculture ensuite éducation il faut chaque année crise de l'éducation année blanche grève fii jàppal fële jàpp bàyyil problème yi dul jeex ci éducation réew mu réglé wul problème éducation réglé woo sa problème mu développement réew mu réglé wul affaire santé réglé woo sa problème développement réew mu réglé wul affaire infrastructure mënuma comprendre Pape Casamance di Tambacounda plutôt di 60 000 km², la région naturelle muy 1/3 du Sénégal Togo 56 000 km², donc Tamba moo gën a rëy Togo en tant que pays Rwanda di 26 000 km², Tamba mot na ñaari yoon Rwanda ak lu topp mais xoolal Tamba ni ñu ko délaissé ana infrastructure yi ana dëkk et puis région boo xam mooy ñu jox or mooy ñu jox fer moo ñu jox marbre ressources Sénégal yu bari ak les contreforts du Fouta Djallon nekk wetu Kédougou ressources hydriques extraordinaires Tamba mënoon na rek moom rek nekk locomotive Sénégal Casamance ne ko danduma ak la fa am ci ressources Fouta ak la région du fleuve le delta am immense ressources pourquoi ce régime yi fi jaar ba léegi les fondamentaux du développement réglé wuñ ko moo tax man bu ma jotoon ci réew mi wala bés bu ma jotee ci réew mi sama priorité dafay leer ba nga xam ne tricherie du ci mën am agriculture éducation santé infrastructure après li ci des loolu mooy fondamentaux ñu jublu nag sur la modernisation du Sénégal Mahathir Mohamed moo ma jàngal loolu mu ne ma gars yi dañuy jaawale souvent Mahathir mooy ancien premier ministre Malaisie mu ne dafa am développement ak modernisation mu ne suñu deuxième premier ministre moo réglé le développement de la Malaisie man maay réglé la modernisation man nag yàlla ñaan naa yàlla comme def nañu 60 ans presque d'indépendance ba léegi fondamentaux de développement réglé wuñ ko au moins loolu ñu réglé ko après jublu ci mais su ma la déggee ngay wax docteur Cheikh Tidiane Gaye dafa mel ni ñoom le bilan économique bu ñu lay dressel convaincre la pas du tout parce que ñoom il te parle d'un taux de croissance de 6,5% et il espère avoir 7%. Il te parle des agrégats macroéconomiques qui sont stabilisés. Il te parle aussi de l'inflation téye nañ ko alors dafa mel ni ñoom li ñuy wax noonu rupture yooyu yow d'accord ci. xam nga dafa am développement wu institution internationale yi Banque mondiale FMI ak tout le respect qu'on a pour eux ak i seeni règles bu doon mën nañu développer ay réew. ba ñu jotee indépendance ba léegi ñun ñëpp ay puissance lañu. jaar nañ ci suñu réew yi jël nañu fukki at suñu développement ba léegi nag ñu am na ci ñoom ñoo xam ne présenté bu ñu ay excuses mooy 10 ans ajustement structurel yi ñu fi waxoon. nee ñu seen structure moo baaxul vous avez trop de secteur public trop d'entreprises publiques il faut ñu supprimer fàtte nga temps boobu Razia bi amoon ONCAD ay Sotrac ay ñuy supprimer rek di supprimer rek naa ñu li yëpp bu nga paree moom ci kanam ngeen jël Côte d'Ivoire mi nga xam ne nii la defoon courbe ascendante Afrique yëpp daw dem Côte d'Ivoire pourquoi parce que au fait dafa jiitaloon agriculture gars yi ñëw ne ko producteurs ivoiriens pour ñu nekk ay mag ay kilifa da ngay bàyyi di leen subventionner ñi ko doon wax te ñu ngi subventionné seen dëkk $1 milliard par jour dañ doon subventionné seen agriculture boo ma waxee loo xam ne yow sa bopp doo ko appliquer sa bopp du ma ko appliquer donc li mu bëgg wax Pape mooy sama gars yi. résultats yi ñuy joxe résultats FMI ak Banque mondiale. résultats yi non c'est vision boobu di leen encadrer lii ngeen seen taux d'inflation niveau bi lañ ko war a kii seen capacité d'endettement niveau bi la war a yem seen taux de croissance même taux de croissance gars yi xuloo naan temps la ak ñoom seen am na pays yu ëpp taux de croissance comme Côte d'Ivoire du sax suñu morom. ci croissance. Ils sont à 2 chiffres. boole ci j'ai rencontré récemment des amis ivoiriens ay bokk ci système bi sore trop am ay responsabilité mais suñu biir waxtaan wax nañ ñu ne ma gis na croissance dafa war a dal ci askan wi c'est-à-dire dafa war a frapper askan wi boo doon lekk benn yoon par jour nga commencé lekk ñaari yoon par jour. nga ne gars yi croissance bi ñuy wax moom neex na di. parce que benn repas la amoon léegi am naa ñaar. croissance bi ñu koy gën a bàkk di ko tàgg nga commencé lekk ñetti yoon li doomu aadama bu nekk war a def da ngay ndekki añ reer ñooñu boo leen nee croissance ñu ne dëgg la lii aw ma ko léegi am naa ko donc suñu gars yi dañu war a xoolaat le fait que ñuy xuloo ay chiffres yooyu à la limite ñoom la intéressé askan wi gisagul changement Pape la situation du pays ça réew mi ni mu nekk tey c'est cruel. Pourquoi? Cruel parce que. li ngay wax ni c'est alarmant hein? non même pas xam nga Sénégalais dañu bari sutura ba nga xam ne ku dul lekk 2 fois par jour kuy lekk benn yoon par jour boo ko laajee mu ne la man sant yàlla maa ngi añ di ndekki di reer. Fataliste. xam nga loolu maa ngi añ di
naan sama barki sëriñ kii nu mu tëddi waaw tudd benn sëriñ waatal la ko sax ci sëriñ bi du ñu yegg ci ay prophètes beeg yooyu tout ça parce que lépp nee na dañuy suturaal seen réew c'est très joli c'est très bien mais drame bi ci am mooy il faut que gouvernement yi comprendre comme Côte d'Ivoire par exemple boo gisee gars yi dëkk bi annonce de milliards yi ñëw comme li daal Sénégal tey bu dee Turquie yi chinois yi indiens yi européens yi ñooy indi seen ay milliards investir jël seen profit yóbbuwaat ko yow croissance da nga koy dégg rek da nga koy dégg doo ko gis est-ce que secteur privé national Sénégal tey jox nañ ko cëram ci réew mi pour que les grands marchés de l'État grands marchés yi ñuy wax ñoom ñu jiital leen ci te bu ñu leen ci jiitalul aussi parfois parce que peut-être amaguñu compétence mën def affaire boobu am na benn idée bu président Wade amoon soit dit en passant je pense que moom amoon na vision bëggoon na réewam am na ñu bëggoon defal Sénégal quand il disait par exemple même des projets NEPAD ak les grands projets dans nos pays nañ góorgóorlu ba nga xam ne priorité aux Africains bu ko africain mënul def sa réew Sénégalais mënu ko def nga door wut benn africain ci sous-région bi boo mënul am benn africain ci sous-région nga élargir ko ci continent bi bu dee mënoo trouver kenn ci continent bi entreprise étrangère bi koy gagné nga ne ko tel pourcentage dañ koy bloquer pour les entreprises nationales. Mais ils te disent qu'ils ont signé une loi le partenariat public-privé PPP. Oui bien sûr c'est bien partenariat yëpp baax na mais xam nga lan moo am solo répercussion ci population yi quand sànq je dis que la situation est cruelle metti na lool ah mooy quand je pense à la jeunesse du Sénégal Pape loolu encore moo lay gën a naqari ci situation réew mi gis na jeunes yi ah. gëmatuñu système bi li fi amoon ak li fi am tey gëmuñu ko y a une rupture de confiance boobu ba nga xam ne jeunes yi yaakaar moo denc ci ñoom yaakaar moo denc ci ñoom quelle que soit organisation bu ñu fi mën def millions yi mën a ne way versé nañu caisse des jeunes lii versé nañu lële jeunes yi xam la mooy seen problème presque 9 jeunes sur 10 peut-être même plus 9 jeunes et demi sur 10 dem xam nga réew jeunesse sa ko yore ñooy liggéey agriculture ñooy liggéey ci usines yi ñoo am énergie vitale bi nga xam ne mooy jëmale Sénégal kanam ñooñu bu ñu abandonné baisser les bras koo ci gis mi wut occasion pour dem wut visa wala bu mënul am visa mu sànjaafu désert bi dem dee wala dem lap ci Méditerranée bi dem ba nee la man dama dee ba pare bu ma dee mënuma dee 2 fois bu ma dee ci désert wala ci lap tamit c'est la même chose parce que dee naa ba pare est-ce que suñu gouvernants yi est-ce que ñi ñuy jiite tey bokk ci suñu génération c'est pas des gens trop âgés est-ce qu'ils comprennent qu'il y a une rupture avec la jeunesse que espoir dafa jeex ci jeunes yooyu et que loolu bu amee mënoo développer réew mënoo réaliser dara lu fondamental boo ñëwee def cité administrative Diamniadio def fi TER bi ñuy wax train express régional def ay milliards plus de milliards boobu sax day gën a énerver nit ñi parce que plus ngay dégg milliards plus yow as tuut bi nekkoon sa poste di gën a wàññeeku loolu day tax nit ñi di gën a mer di gën a mere système bi ak régime bi donc gars yi dañu war a góorgóorlu xoolaat seen communication man de en tant que d'accord ak ñoom ci point yu bare bokkuma seen régime bokkuma seen ni ñuy doxale au moins doomu Sénégal la mën naa leen jox conseil loo xam ne buñ ko saytoo xool ko peut-être dina jëriñ réew mi parce que lu jëriñ réew mi jëriñ ma man mooy lan mooy tournez-vous vers les jeunes xool leen la jeunesse de ce pays elle souffre Pape sénégalais daan na rus ñëw sa kër à n'importe quelle naan la lebal ma lii ak may ma lii aujourd'hui bu njëkk ba da ngay gis sa benn xarit ñëw ñaari yoon ñetti yoon bu ñëwee waxtaan tuuti dem nga ne ko sëñ bi yow yaa ngi dem di ñëw rek lu xew loo may nëbb finalement mu wax la vérité nga génne jox ko mais léegi problème boobu amatul ci mbedd mi bu la gis da lay poñe am naa benn xarit bu naan sénégalais fu ñu la gis léegi dañ lay haut les mains boo yëkkatee sa loxo ñu làmb say poche lu ñu ci mën a jël ko non situation bi dafa metti loolu peut-être moo indi raison insécurité bu métti bi ñu gis en ce moment avec des séries de braquages de banques de wari et tout récemment d'une clinique médicale donc ak assassinat d'un jeune marocain mu naqari ñu lool parce que vu les relations suñu diggante ñaari réew yi ñu am communauté au Maroc ñoom ñu am communauté fii jeune boo xam ne dans un mois dafa war a ñibbi dëkkam nekk docteur ñu boom ko comme ça daf lay naqari mais insécurité bi du ci ñoom du foofu rek c'est généralisé sénégalais léegi ñemeetuñu dox yenn heures yi ñemeetuñu génn alors que bu njëkk ba y a même des maisons yoo xam duñu tëj seen bunt ndax wóolu système sécurité bi amoon Sénégal loolu tey dañ na comme tu dis le lien est évident avec la faim l'approfondissement de la pauvreté c'est-à-dire
réew moo xam ne ñi nekkoon classe moyenne dañu commencé daanu ci zone de pauvreté ñu nekkoon pauvreté dem extrême pauvreté kon ñi nekkoon extrême pauvreté fu ñu nekk amatuñu place dans le système c'est-à-dire des gens yoo xam ne jaral na leen lu nekk dañuy siif dañuy këf romb jigéen ñi ci mbedd yi këf seen chaîne bu ñu mënee quelqu'un boom ko nangu saag bi mu yoree dem ubbi saag bi fekk ci ay journaux kese am na lu ñu yaakaaroon ne moo nekk ci saag yi donc réew mi dafa changé côté boobu Sénégalais am na lu ñu gëmoon am na lu ñu kiiwoon amoon nañu ay valeurs mais parents yi est-ce que talit nañ toog di yar seen doom di leen éduquer quand le père bu demee 6 heures du matin rus na 8 heures du matin fekk ko ci kër gi parce que amul ndékki mu teel a yeewu jóg dem doom yi jóg ku nekk débrouillé wu bu ñu fexe ba assurer un repas par jour comme ni ñu koy defee ci banlieue beeg yenn kii guddi 8 heures activités yëpp reprendre parce que gars yi ngi jaay ci mbedd mi ku nekk un 100 francs un 50 ngay wut loo dundee mais Pape loolu dafa war a dañ Sénégal réew mi yàlla may nañu lépp tout ce qu'il faut pour que Sénégalais yi bañ a vivre conditions yooyu. alors on va aborder li nga xam ne c'est dans quelques mois hein, les élections législatives maa ngi ko doon laaj léegi d'abord am na benn requête boo xam ne man li ma jaaxal ci opposants yi ñëpp bu nekkee dans l'opposition ñëpp dañuy décrier mode de scrutin bi mais une fois au pouvoir se conforte avec ce mode de scrutin tout en sachant que mode de scrutin boobu baaxul bu ñu bëggee am assemblée bu baax est-ce que yéen tamit loolu du combat boo leen war a mener pour qu'on ait une démocratie réelle bi permettre ñu mën a jël ay députés ñu élire leen véritablement nga xam ne député bés bu toogee ci assemblée nationale di wax du wax ne diw moo tax ma doon député mais ay nit ñoo ma fal wóolu ma. démocratie bi ñu bëgg ñun mooy am système parlementaire performant. système parlementaire performant du suñu système bi moo koy indi li ko waral mooy xam nga président de la République ak partem comme fii suñu président bañ na quitter partem nekk président de tous les Sénégalais c'est d'abord le président de son parti ñoom lay àndal ñoom lay liggéeyal ñoom lay jiital donc ñooñu lay toogal ñu def seen plan xam nga loolu moi je trouve ça déjà gênant bu dee da nga ne tous les Sénégalais ñu jàppale seen njiit jox la cofeel ak respect bi nga mérité ak estime bi nga mérité da nga war nekk seen président ñoom bu ñuy xëccoo di dem ay élections yooyu nga bàyyi leen ñu def li ñuy def mën nga nag conseiller sa parti conseiller say kii xam na yoon yooyu jaar ak yooyu mais il faut ñu sentir ne presque da nga leen yemale ce qui n'est pas le cas deuxièmement bu président bi jëlee listam moom mooy arbitrer liste nationale ñaata ñoo mën jàll bu ñu nee par am nañu yaakaar nañu am ci liste nationale bi mettons 30 députés wala 40 moom mooy tànn ñan ñooy nekk ci 40 yooyu loolu jox ko doole boo xam ne ñi mu tànn dañ naan man de président ginnaaw yàlla président moom moo fi teg donc day dem nekk assemblée nekk le député du président te bu ñu jógee di def abus de langage naan nous sommes des députés du peuple ban peuple bi falu la tànnu la jiitalu la wotelu la liste la votel nga jàllaale ci liste boobu donc loolu dañ ko war a jindi Sénégal parce que démocratie majeure yi am ci monde bi da ngay ñëw face à face ak askan wi kokki nga soso wala gaajoobe nga soso wala goudomp nga soso da ngay ñëw taxaw ak sa peuple ne leen dama leen bëgg représenter assemblée nationale système boobu la ñu war a instaurer fii nga xam ne scrutin majoritaire dans les départements dans les communes partout fépp selon le nombre de répartition des députés nga ñëw wax ak askan wi fal la loolu moo tax ba yenn réew yi bu ñu posé benn question assemblée nationale bu dee question bu doy waar la député bi day taal otoom daw dellu fa ñu ko fale woon woote assemblée générale laaj leen seen ñëpp ñëw ne leen xool leen man kat dañ ma ne suba lii la ñuy wote dañuy jël telle décision du ma leen wax sama xalaat man dama leen déglu lu ngeen wax gars yi wax ba pare bu xalaatee ne pam population yi mal informée dañoo juum mu wax ak ñoom joxe point de vue gars yi ne ko ànd nañ ceeg yow bu dellu see dafa am légitimité boo xam ne ñu nekk ci ginnaawam loolu nag moo tax suñu système parlementaire bi faible député yi seen député parti lañu wala seen député président c'est pas des députés du peuple ñu ne dañu bëgg député du peuple xam nga nu ñuy def pour accélérer procédure boobu ba changer beneen kii bi mooy vote bi di ñëw nii Pape dara mënul expliquer Sénégalais yi dara mënul justifier précipitation maanaam yàkkamteeg gaawantu bi ñu def pour dem créer ay carte CEDEAO naan dafay boole carte électeur ak carte d'identité d'abord entre ñaar yi ànduñu parce que carte d'identité nationale sañ-sañu bépp doomu Sénégal da nga war a am droit am carte boo demee di def chèque banque looy def ñu ne am sa carte d'identité donc carte d'identité nationale dafa war carte d'électeur bu la neexee yow ak nga am âge réunir conditions da ngay dem wuti carte d'électeur donc c'est pas encore obligatoire mais nga boole ñaari ci benn carte def ko ci benn temps boo xam ne wóorul ne doomu Sénégal yépp din bindu sans ñuy rang di buuxante di xuloo ku nekk am nga temps matériel dem bindu ñu jox la sa carte
donc moo tax ma ne ñun waa luy jot na ñun suñu proposition mooy comme ni ñu wax ci affaire fichier électoral bi. bu coow bari na ci foofu aussi. bari na ci trop bu fichier électoral bi sottiwul dañuy reconduire ancien fichier bi jéem koo améliorer ak ñoom seen ñun li ñu wax mooy carte d'électeur yi ci boppam bu dee mënuñu ko teg ci yoon doomu Sénégal yëpp am ci accès égal accès ba ci diaspora bi nag. parce que comme def nañ léegi 15 députés ci diaspora bi ci coobare benn doomu aadama mooy président du Sénégal moo décidé ne 15 députés la ñuy def ci diaspora discuter wuñ ko concertation amu ci moom moo ko décidé mooy li ñu dem wax ci ndorteelu émission bi. suñu président yi du ñu ay président ay buur lañu. donc ci biir loolu ñun li ñu jàpp mooy comme diaspora bi ak doomu Sénégal ku nekk dafa war a inscrire am ci carte yi ou bien ñu assuré wu ne ñëpp am nañu temps matériel nécessaire suffisant ak commission yu doy. pour am seen carte d'électeur bu dee loolu mënul am carte yi fi nekkoon ñu valider ko ñu def inscription yu bees yi mënoo am ñaari carte benn rek nga mën a am sa carte CEDEAO bu dee am nga ko carte bële c'est automatiquement éliminé bu dee amoo carte CEDEAO te nga am sa inscription ci liste électorale yi yore sa carte d'électeur yore sa carte d'identité nationale dañ la war a bàyyi nga voter parce que vraiment mbir mi dafa mel na dafa am lu nekk ci biir xaw ma lu tax précipitation kenn mënu ko expliquer ensuite entreprise yooyu di defar carte yooyu xaalis bu bare nekk ci biir loolu. c'est 60 milliards. xaalis bu bare nekk ci biir loolu Sénégal est-ce que amoon na besoin yàkkamti ak urgence yi ñu am partout ci santé bi gis nga fi mbiru machine boobu ñu doon wax. radiothérapie ak yeneen urgence yuy feeñ un peu partout est-ce que 60 milliards yi mënu woon dugg ci leneen lu lii ñu embarqué te ñu bare kontaanuñu parce que jotaguñu seen carte te am nañ ci ñàkk kóolute dugg na ci te élection apaisée pour moo mën am élection yu dal. yoo xam ne kenn du contester résultat bi yooyu dañ ko waroon éviter beneen problème bi ñu war a éviter mooy un ministre de l'intérieur politique maanaam ministre de l'intérieur boo xam ne dafa bokk bureau politique APR ba pare ñëw nekk suñu ministre de l'intérieur ñun ñëpp war ñu yemale ñun ñëpp ñu ne moom mooy organiser élection yi mais suba bu ñëwee xeex ak opposition bi ci biir sur le terrain politique ba pare rocceeku ñëw ne gars yi kat nag xool naa mbir mi perte ngeen mais duñ ko gëm nit ñi duñ ko moo arrivé ci référendum bi nit ñi duñ la gëm résultat référendum bi ñu bare dañ koy mettre point d'interrogation dañuy laaj ay questions ndax mbir mi noonu la demee réellement mais donc dañu war a am ou bien commission nationale électorale autonome bi ñu dooleel ko ba mu mën organiser élection yi comme le fait le Bénin te Bénin gënuñu c'est une démocratie comme ñun mais dañu góorgóorlu ou bien bu loolu mënul am au moins mu am un détachement du ministère de l'intérieur bu ñuy confier comme li Wade defoon jël un grand commis de l'État dénk ko élection yi une personnalité indépendante une personnalité boo xam ne sénégalais yi wóolu nañ ko opposition bi jox na ko cër pouvoir bi jox ko cër te ñu wóolu moralam ak intégrité am sens intégrité am ñu dénk ko suñu élection lu mu dogal ëllëg nit ñi ne ànd nañ ci mais li ñu am ni système bi ñun dañ koy récuser maanaam ànduñu ci buñ ñu forcer nag jaay doole nit ñi dinañ ci dem. mais xam nga c'est regrettable qu'au Sénégal en 2017. oui ak démocratie fi ñu jaaree yëpp qu'on puisse ñu toogaat dellusiwaat di wax ci affaire ay fichiers confiance au ministre de l'intérieur j'ai comme l'impression ñu ngi targué wu di wax am nañ démocratie majeure mais c'est une démocratie à reculons. démocratie majeure daal am nañ démocratie majeure nag moom beneen affaire la beneen affaire bu ñuy discuter keroog ba ñuy def ouverture dialogue national. j'ai interpellé le chef de l'État devant tous les Sénégalais. maanaam ko pays bu mel na Bénin moo ñu gën a avancé ci organisation élection. parce que nii ak nii la ñuy doxalee. moom sax mu xaw a gis boppam ne non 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 moi je suis pas d'accord kenn gënuñu avancé ñun dañu avancé parce que depuis xaw ma ñu amee depuis temps wu régime PS amoon nañu ay mécanismes de contrôle mais dafa fàtte ne mécanisme de contrôle yooyu ça a été remporté de haute lutte d'abord. et d'autre part le PS avait refusé le régime de l'époque avait refusé ñu am structure indépendante autonome. ay ONEL lañ ñu joxoon nag ay observatoire des élections yu kenn xamul loolu lañ fi defoon. donc def nañ quelques progrès ba yegg Sénat Wade ñëw na mais moom tamit puusul affaire bi jusqu'au bout parce que mënoon na am commission véritablement autonome beneen ba mu fa demee au nom de la francophonie di superviser dama jaaxle dama gis un organisme boo xam ne Sénat commission électorale nationale autonome camions yeeg voitures yeeg bulletins de vote yi lépp ñoom ñoo koy toppatoo ñoo koy distribuer partout dans le pays ministère de l'Intérieur xam lu muy def encadrer. garantir seen sécurité appuyé wu bien sûr sur l'administration territoriale les préfets les sous-préfets mais Sénat boobu dafa am organisme bu nekk ci kawam bu tudd cour constitutionnelle. oui cour constitutionnelle bi mooy valider résultat élection mooy jël décision définitive ñoom ñu ne du ñu valider loo xam ne fekkewuñu ko donc boo duggee bureau de vote da ngay gis ñaari gaawu Sénat toog di organiser vote bi gis ñaari gaawu cour constitutionnelle sol seen gilet ñu bind ci cour constitutionnelle ñu toog di surveiller vote bi di xool bu loolu yëpp pare ñu boole ko Sénat am résultat am.
cour constitutionnelle am résultat am parti concurrent yi ku nekk am sa résultat xam nga foofu et puis société civile bi plus de 3000 observateurs de la société civile ñu dooleel leen dimbale leen ñoom tam ñuy surveiller ñooñu tam dañu am droit au résultat waa société civile boobu ñoo dajee ci benn hôtel à Cotonou def seen tabulation avant telle heure xamoon nañu résultat élection yi donc ministère de l'intérieur lu dul dimbale accompagner deful loolu mais ñun Sénégal dañuy jël ministère de l'intérieur def ko ci kii bi on a de valeureux cadres au ministère de l'intérieur xam ne wóolu nañ leen respecté nañ leen mais bu ñu jëlee seen bopp teg fa un homme politique bu bokk bureau politique wu parti dominant loolu dafay fausser le jeu. alors luy jot na da ngeen di dem en alliance ou bien. Sénégal tey ak 270 partis ku demal sa bopp yow rek kenn y compris APR y compris parti socialiste y compris PDS ak keneen ku demal sa bopp tout seul daa fa xastal doo am dara pourquoi parce que 270 partis lu ñu war a waxtaane aussi bu dee vraie démocratie lañ bëgg na nit ñi delloo si seen xel parti yow sa madame ak say ñaari doom wala madame bi ak jëkkëram ak ñaari doomam ñu créé seen parti quelques cousins li ñu naan wax parti Sonatel yooyu dañ ko war a bàyyi parti Sonatel mooy parti bu mën a tenir congrès ci cabinet Sonatel donc loolu dañ ko war a bàyyi léegi il faut nit ñi dem en alliance loo fi mënti def alliance mooy kii maintenant gars yi ne nañ def liste unique de l'opposition mais 200 partis d'opposition nu ñuy defee liste unique pour man je trouve que amul sens mais dañu war a am des listes raisonnables ñoo am ay affinité ànd. ñi am affinité ànd par exemple ñun troisième voie la ñu gëm. troisième voie mooy ànduñu ak Benno Bokk Yaakaar majorité présidentielle ànduñu ak ñoom on est en rupture avec ñoom li ñuy doxalee d'accorduñ ci seen orientation yu bari d'accorduñ ci am na lu ñu d'accord ci liñ fi réaliser amuñu ci benn problème parce que ñun noonu la ñuy defee opposition bu ñu defee lu baax ñu ne gongo jaarama. bu ñu defee lu bon ñu waxu xam nga ku mën wax oui ku mën wax non moo mën wax oui mu saf xorom mu am sens. mais bu dee dañ la teree wax non wii rek nga mën a wax. li ngay wax intéressé wul kenn. de la même manière am na forme d'opposition am na ci ñu nekk ci opposition bi nga xam ne suñu ay xarit lañ suñu wëllëree d'accord nañu am nañu ay convergence fondamentale donc xasuñu opposition dañ ne am na forme d'opposition boo xam ne lu kële def baaxul a priori parce que. le nihilisme. waaw nihilisme ak opposition systématique ñun defuñu opposition systématique defuñu suivisme ak Benno Bokk Yaakaar dañu bëgg doomu Sénégal yi gëm ne politique dafa nekk en crise il est temps que doomu sénégalais compétence nationale yi ñu daje ce qu'on appelle le rassemblement des sénégalais Djilor keroog ba ñu fa demee dëkku Léopold Senghor loolu la ñu wax ne MPCL luy jot na pour ñun mooy le parti du rassemblement des sénégalais foo mënti jóge ak quelle que soit ta vision boo d'accord ne doomu réew mi mën nañ ànd defar réew mi te loolu dafa jàmp compétence nationale yi nañu booloo ñi gagné élection nañu diriger mais bu ñu xeeb wala suufeel ñeneen ñi parce que ñeneen ñi nga xam ne aussi am nañ lu ñu mën a contribuer soxla nañ leen démocratie majeure yëpp noonu la ñuy def yow Pape duñu la juger parce que telle tendance nga bokk wala tel parti wala opposition Pape est un Sénégalais ou Gadio est un Sénégalais il aime son pays am na lu mu mën defar réewam on le sollicite on le consulte mais comme d'accordul ak ñoom fondamentalement peut-être du liggéey ak ñoom ci yenn fonctions yi ak ñoom seen mais mën na joxe ay idéem ci yenn problèmes yi am ci Sénégal wala ci àdduna bi. Donc de ce point de vue je pense que. bëgg naa cela sera la dernière question appréciation sur la diplomatie sénégalaise dañuy wax ne dañu am ay relations yu compliquées ñun avec nos voisins immédiats. Je veux dire Guinée Conakry Mauritanie on a vu l'histoire de la candidature de Bathily ba ñu doon wax ne c'est le candidat de la CEDEAO avec 15 pays malheureusement 10 nit ñoo ko ci voté donc il y a 5 pays qui n'ont pas voté pour lui gis nañ ko gis nañ aussi la situation en Gambie finalement ce qui s'est passé. En tant qu'ancien ministre des Affaires étrangères. ban appréciation ngay def ci diplomatie sénégalaise. waaw xam nga ko moom droit de réserve nag. xam loolu waxtaan nañ ko plusieurs fois. mooy dafa am tradition bu am Sénégal boo xam ne quand même tradition bu baax la. mooy ancien ministre des Affaires étrangères dañuy maandu trop ci juger suñu diplomatie xam nga lu waral loolu. mooy ñun lu ñu wax yeneen dëkk yi ne même. Gadio l'ancien ministre a dit que son pays a fait ceci son pays a fait cela donc damay def attention mais objectivement juste pour rectifier affaire u 10 votes CEDEAO yi c'est même pas sûr que 10 votes yëpp CEDEAO xam nga vote yi xamuñu ko voté man je connais des pays honnêtement yu voté le Sénégal bokkuñ CEDEAO am na ñu ma ci xam te mu wóor ma ne ci liñ ma wax duñu kii seen kàddu waaw donc li ma bëgg wax mooy CEDEAO man sama gêné sax ñu dugg ci logique gu professeur Bathily wax na ko un jour xam nga te loolu ànd naa ci ñu dugg ci candidature CEDEAO
contre CEAC Afrique centrale contre SADC Afrique australe contre kii nu mu tëti waa Afrique orientale. et cetera et cetera. Afrique bi ñu bëgg ñun Afrique boo xam dafa war a booloo am solidarité ñu liggéey jàppoo liggéey Afrique boobu war ñu ko diviser en régions politiques yoo xam ne dañuy guerre seen biir maintenant concurrence am na man bañ ne que notre candidat était le candidat de la CEDEAO j'étais sceptique xamul tax ma sceptique loolu au moins mën naa ko expliquer même bu ma dugal ci yenn détails yi lu tax ma sceptique mooy clôture candidature Union africaine c'était le 30 mars. Sénégal annoncé candidature en mai. Donc bañ ko avant ñu koy clôturer pays yi defoon nañu ay démarches candidats yooyu ñu njëkkoon présenté. dem nañu seeti ay pays ñëpp xam nañ ne Guinée équatoriale amoon benn pays Afrique de l'Ouest bu ko joxoon kàddoom. léegi après bu ñu wootee réunion CEDEAO ne bon léegi am nañu candidat Sénégal propose un candidat nañu rallier wu derrière lui c'est pas évident c'est pas automatique am na ñoo xam dañ naan du ñu wax ci réunion bi wala ils font semblant d'être d'accord mais bu ñu demee ba yegg ca cappaandaw xam nga war jël décider ñu tenir seen parole par rapport à kii et moi je trouve que c'est pas méchant le Mali am des affinités particulières avec le Botswana voter le candidat Botswana man Afrique boobu laa bëgg Afrique boo xam ne on va par-delà les régions xool les affinités entre pays les convergences entre pays ñoo bokk système politique ñoo bokk lii ñoo bokk là ñu ànd liggéey defar Afrique donc Sénégal je pense que y a eu honnêtement y a eu des erreurs parce que boo amuloon erreur ñu gagné. Maintenant nag erreur yooyu bugguma ci dugg parce que toll nañ ci période boo xam ne Sénégal nit ñi dañu susceptible loo wax ñu jëlee ko attaque personnelle te man kenn xamuma attaque personnelle loolu si sama trait de marque la te dama koy garder bugguma attaque personnelle mën naa nag quand les conditions sont réunies PAM gouvernement bu ma nee woon monsieur le ministre d'État boole wuñ la ci campagne bi sollicité wuñ la mais tey lan mooy sa analyse ci pourquoi ñu am problème bi ñu am waat naa ko moment boobu naa leen defar rapport bu am solo ne leen lii mooy ci sama contribution ñoom bu ñu ko divulguer baax na bu ñu ko dencee baax na donc c'est pour dire que Pape doomu Sénégal war nañ di waxtaan lu mel nii bu amee comme candidature u Bathily un Cheikh Tidiane Gadio bu def presque 10 ans Union africaine xam les méandres de l'Union candidat yi présenté woon le candidat tchadien sama xarit la candidat Amina bu Kenya sama xarit la ñoom ñëpp am na fu ñu jaar ak ñoom on se connaît tous très bien rivalité jeu de rivalité yi am ci biir la question Algérie l'arrivée du Maroc qui venait am na as tuut bi ñu ci xam boo xam ne man professeur Ibrahima Fall yeneen ancien ministre des affaires étrangères mënoon nañu bokk ci benn comité de candidature jàppale suñu réew wax leen fu ñuy teg seen tànk sous la houlette du ministre des affaires étrangères parce que moom c'est son dossier ñu jàppale ko dimbale ko wax lu ñu xam ak yooyu tegtal parce que c'est l'intérêt national stratégique qui était en jeu mais bu ñu la boolewul ci dara nga téye sa làmmiñ moom laa def nangu nañ sa forum bi ba affaire voilà nangu nañ sa forum bi tamit boole ci non forum bi li ko waral moom c'est simple da ngaa voté non clairement loolu la rek kay loolu kay boo ko expliqué wul sax xam nañ ko da ngaa voté non bu njëkk ba ma ko doon laaj dama doon xaw a maslaa ak yooyu mais la vérité mooy man xamoon naa ne dañ koy nangu ba ma la ko mujjee laaj nee na waxoon naa la ko dañ koy nangu waaw xam nga yow da nga bari xam-xam aussi parce que ci réew mi nga dëkk non waxoon naa dañ koy nangu ci réew mi nga dëkk tu analyses tu vois et puis yow surtout sa liggéey mooy surveiller évolution réew mi activité xamoon nga loolu mais ni ñu ko defee dañu notifier ne effectivement collaborer tuñu ak yéen ci forum bi xam nga li ci reeloo nag wax naa ko waxaat ko mooy bu nit indee idéem ànd ak ci ay nit ñëw proposer la ko yow léegi ëllëg nga jóg ne comme man maay l'état maay borom doole li nga fi waxoon def ko première fois deuxième fois ñëpp tàccu nga am ci ndam réew mi am ci ndam surtout président du Sénégal am ci ndam parce que loolu moo ëppoon importance léegi ñu nangu nañu affaire bi jël nañ ko xam nga kenn dégguñu Pape defuñu point de presse defuñu communiqué yuuxuwuñ ne dañ ne tekk di ñaan yàlla nag li gars yi sumb ñu am ci ndam mbir mi demee na ni mu demee ñun fi mu nekk nii xam nga état yu bari dañu ragal li ñu naan think tank maanaam dañ naan ñii am na lu ñu xam tuuti ils sont dangereux parce que il faut ñu encadrer leen ñoom lu ñu encadrer wul rek wóoluwuñ ko donc loolu moo indi woon coow li mais ñun fi mu ne ñu ngi xalaat yeneen grand projet parce que Afrique dañu bëgg Afrique suñu xol kenn duñu tere liggéeyal Afrique ak liggéeyal Sénégal mais boolewuñ ci animosité boolewuñ ci xuloo mais Union africaine boobu daal fondamentalement je pense que diisoo war nañ di ko def bu ñu sumbandoo dara ñun ñëpp doomu Sénégal ñu booloo luy jëmale intérêt Sénégal kanam man duma ci perte régime bi du ci perte opposition classique du ci perte ñun ñëpp suñu intérêt la suñu ndam la. jërëjëf maa ngi lay sant di la gërëm bu baax docteur Cheikh Tidiane Gadio ma fàttali ne yow yaay jiite MPCL luy jot na
j'espère que luy jot bu jotee dinañ ko def. incha allah parce que homme politique day wax luy jot na waaye bu ñu jotee affaire bi rek dem taxawee ne. du demee noonu parce que Amari Ngoone Sobel il y a 500 ans moo ne woon luy jot na. donc def li mu waroon def moom à l'époque. dog bu mu njaam bi. entre le Kajoor et le Jolof. donc ñun dañ ne nañu dog bu mu njaam bi aussi pour que Sénégal d'abord. ñu toppatoo suñu réew. Afrique d'abord ñu toppatoo suñu continent. xam nga waa ju bees yooyu nekk Amérique du nee na Amérique d'abord. ñun suñu bopp nañu góorgóorlu ba ne l'Afrique aux Africains Afrique na ko africains yi moom. Sénégal na ko doomu Sénégal yi moom. ne ku nekk nañ def d'abord sa réew comme ça dina gis ne bu ku nekk isolé du sotti mais Afrique d'abord Sénégal d'abord moo ñu war pour tontu les nouveaux défis du monde. Très bien. Merci beaucoup, Dr Cheikh Tidiane Gadio. Ça, c'était la première partie de votre émission Sam Démak. Donc, à tout à l'heure pour la deuxième partie.